mooy benn histoire bu amoon ci benn kër. kër gi dañuy invité imam bi année bu jot ci koor. bu imam bi ñëwee li ñuy def mooy dañuy ànd ak moom ñu julli naafila saafonte balonte ak. waaye imam bi mu ñëwee ñu war a julli mu gis benn enveloppe boo xam ne dafa wadd 50 000 nekk ci. imam bi daal di koy for daal ni comme que fii ay jullit a fi nekk te gis na kaamil ci wet gi mu jël kaamil bi jël enveloppe bi def ci suufam. daal ni ñoom bu ñuy jàng wala bokk bu ñu agsee ci enveloppe bi di fëgg alxuraan ji di ngeen yem ci enveloppe bi. yàlla dogal ba année ba delsi gisuñu 50 000 yi mooy laaluñu alxuraan ji. bi ñu ñëwee ba année ba delsi ñu invité waat imam bi ci même jotaay. ñu ni ko nag imam ba lu ñoo julli. ngay naafi la daa am lu fi xewoon daaw. ñun ñëpp suñu xel ñaaw njort ci yow. dañoo bëgg nga gide ñu mun leen lan moo xew. mun leen dañ fee waddaloon 50 000. waaye 50 000 yooyu ba tey gisuñu ko te jàpp nañ yow yaa ko jël. imam bi daal di jooy. rangooñam daal di sotteeku ba daanu ci dënnam. mun leen 50 000 yi mi ngi ci suufu kaamil bi. mooy alxuraan ja def na fa atum lëmm. kenn laalu ko def na fa atum lëmm fomp sax defuñu ko. kon li muy wane mooy. suñu diggante ak alxuraan. nan la war a demee kon alxuraan jooju nga xam ne moom la prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi mu doon jikkoom ba sayyidata Aïcha ni kaana xuluquhu alquran lan mooy alxuraan ñaata at la wàcc lan moo nekk ci biir ak nan la war a jëflante ak ñoom yi nga xam ne jaar na ci bu ñuy jël ci wàllu taarixu wàcc bi mën nañ ko xaaj ñetti xaaj bu mu nekkee ci jëmmi suñu borom ba suñu borom wàccee ko ci lawhil mahfuz te muy dëppoog bal huwa qur'anun majid fi lawhil mahfuz mu jóge ci lawhil mahfuz ñëw ci baytul izza mu ni inna anzalnahu fii laylatil qadr nga xam ne jóge na ko ci lawhil mahfuz indi ko ci asamaan su njëkk si loolu alxuraan gépp moo wàcce ndoo mu suñu borom wàccee ko ci guddik laylatul qadr mu jóge ci étape boobu wàcc diiraw 23 ans 13 ans mu wàcc Makka 13 ans fukki at ci Médine mais nag saar yooyu ak aay yooyu nga xam ne ñoo wàcc Makka ak Médine am na ay systèmes yu ñu leen di mën a xàmmee bokk na ci bépp saar boo xam ni bopp saar bu dafa commencé ay lettres comme alif lam mim ha mim yaasin taha yooyu yëpp dañuy jàpp ni Makka la wàcc ba mu des Baqara ak Al Imran bépp saar boo xam ni boo koy jàng ci biir da nga koy fekk baatu kalla da nga jàpp ni saar bii mi ngi wàcc Makka bépp saar boo xam ni da nga koy jàng di ko fekk yaa ayyuhan naas da ngay xam ni saar bii mi ngi wàcc Makka bépp saar boo xamante ni boo ko jàngee da ngay sujjóot ci biir da ngay jàpp ni saar wi saaru Makka la kon loolu ay signe la yoo xamante ni day permettre nit ki nga xam ni xàmmewul yi wàcc Makka yi wàcc Medina buy jàng ba daj ci yooyu mu xam ni kat yii nii mooy saar yi wàcc Makka yii nii mooy saar yi wàcc Medina ndax day tax nga gën a comprendre système alxuraan bi nga xam ne subhaanahu wa taala rabbele na ko te muy indi solution